ba ma dalee dund ba léegi wala ba ma dalee dégg ba tey. jëmm ju mel nii musuma ko gis musuma ko dégg. ak lépp lu ñu ko mën a waxal waa ji li mu nekk ni wala li ko yàlla li ko lu mu doon nii tey mayub yàlla la. te képp ku bañ mayub yàlla ci moom. yow da ngay nekk ci jafe-jafe. wallaahi dëgg la. koo xam ni su waxee bu neex. su doxee bu neex su jëfee ñëpp kontaan kooku yàlla rek moo ko mën defal doomu aadama. te yàlla defal na ko. wallaahi dëgg la. beneen bi mooy képp ku ko bañ yow da ngay sonn jamono ju nekk yàlla dina tànn kenn koo xam ni ci biir njaboot ki wala ci biir àdduna dina tànn kenn koo xam ni àdduna koy safoo mun nga ci indi ku ne mun nga jamonoy wàdd mun nga ci indi jamonoy ku ne Cheikh Anta Diop mun nga ci indi ku ne mais phénomène bii nekk ci jëmm ji wallaahi loxo yàlla la wallaahi loxo yàlla la su firee alxuraan nga kontaan su waxee alxuraan nga kontaan su doxee nga kontaan lu mu def nga kontaan. dëgg la de sëñ bi nañ ñi ñu delluwaat seen xel xoolal àdduna lëndëm. benn nit mooy fal ay maire yàlla jàllale ko ci loxoom. benn nit moo fal ay député yàlla jàllale ko ci loxoom. benn nit moo fal président yàlla jàllale ko ci loxoom. gars yi suñu muusee dëgg war nañ xam ni kii am na lu nekk ci ginnaaw. li ma lay wax ni du ay baatinde wala ay xam-xam de maanaam soo muusee am sa xel di nga xam ni kii yàlla am na lu def ci jëmmam ci. wallaahi dëgg la. te loolu mun nga ko bañ a nangul moom mais nangul ko yàlla ci moom. sëñ bi gars yi woote nañ de waaye waa ji su wootee Sénégal day xumb de jaaykat yi dañuy am xaalis xoolal wooteem bii rek jaaykat yi dañuy am xaalis dawalkat yi dañuy am xaalis. xoolal ña fa nekk sax dañuy am xaalis te ful lay dajale ku yàlla may loolu ba pare dénkal te wallaahi da ngay sentir ni ku bëgg yàlla la. ku bëgg yàlla la. beneen bi mooy li ma gën a marqué ci moom mooy bi mu taxawee ne liggéey na 15 ans. kenn mësu ko wax ne yaa fi jël dërëm te boobu ba léegi amut. sëñ bi te mu nekkoon ci place bu gën a rëy ci place yi wala place boo xam nit mën na fa nekk alal bi lu jeex. ñu war a xam ne kii ku yàlla préparé te yàlla na su la préparé da ngay bëri ay jafe-jafe de su la yàlla préparé di nga jaar fu ne di nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla préparé jaar na fa xeex bu ne waaye xool fu mujj. ndam léegi nag beneen bi mooy fi mu taxawee bu ne liggéey na ci béréb. mu ne dépp boobu ba léegi mi ngi dajale xaalisam. mi ngi ci 83 millions. mu ne 3 millions dama ci génn asaka mos nga dégg benn politicien bu ko fi wax. duñ génnee asaka. mu ne 80 millions mu ne daf ko def. pour jaamu yàlla ñi nga xam dañoo gaañu wala ñi nga xam ne ñoo kii pour que ñoom mu nekk benn roulement de fond koo xam ni salaire am man mosuma dégg ñu ne ma salaire am fayeeku na ko. jëlu ko. sëñ bi dañoo waxante dëgg te yàlla rek tax fii ñu ngi fayeeku ñëpp seen nañ seen salaire. moom jëlagul de. ah moom jëlagul salaire am de. kon tata Mimi tonton Abdourahmane. ak kanati ñeneen ñu. Serigne Gueye Diop ak kanati. waaw ñoom kay sëñ bi ñu. maa ngi leen di ñaan gi jëmbi Seydina Mohamed dox leen jàmm ci ñaan ñi. wallaahi. dox leen jàmm ci ñaan ñi ndax Sénégal am jàmm. dox leen li leen laaj bëriwul ànd leen. ndeysaan. li méttiwut duñ leen wax ne leen mosoo leen gañe élection duñ leen wax ne mënu leen gañe cabine duñ leen wax dara lan lañ leen di ñaan mooy dox leen jàmm ci ñaan ñii. macha allah. jërëjëf Silma Ndiara.